شهر القرآن فيك أذوب حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان. السلام عليكم. السلام عليكم. ماما مي وورنا ما داي نيلو. Maman, je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu plus Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Wallahi muñ rek waaw waaw du dess borom mais man xali bu goor bu ñu defoon kenn ñom princesse ñak na jom ko kan la koku borom handicapé borom loxo waaw man koku xawma nu tudd xawma boy borom ki loxo bu xawma billahi sow sow fi la mu door siège mané la nga taxaw ñu dox ñamal na ma ben sto koku dal dis bin ko jappé xawma yo dé waye man dum ko bayina damay fayu dam koy def temps suñu temps l'école sama moro man musuma dor bima juddo ba tay gën jim ne ma jënd sama moro musuma dor jere ko fekke dafa bari amna dool wa alaykum salam eh père dañ def ça va nice ay ciam ene ci ciam alhamdullilah tranquille ma sha Allah papito mi fi yow la kan man la jean xamam kon moy papito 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 papa papa fa nga wax papito Si gis nga sa xawma puto xawma loko wax non mom papa fa la tuddu du puto puto man de papito la ka du papito sa père papa fa la ko sama ken nga nek dila met tagu mako wa xaral gis nga sa yow mangi yow yangi fi ci koñ bi yow sa yow do wor yow lutax do wor mag bu jëm am yow lutax do wor Tu es là. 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 Do julit père waxe ko waxa rek su fek yow do liste yow muslimin muslimo yo jappu ni mo la neex man da musma wa taal tay sir saw gis nga man ay affaire tay di yoyu man tayu mo tay sir fi gis nga fi sama keur la jangay wor rek nga ñak fi so worul bul jegg sama do wa père waxal lo rek mo gën da nga dem gis nga yow da nga ñak fayit Je suis là. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de temps
nga lek keur amul père buñ ma défa wa bo yonat da la soxla won kan man mi wa ngay may do lo am jeng kay da no wacc am choro xam nga dande ay mak lu choro wala lahas da no ko choro lahas lu lahas xam nga lahas tap daw de ma xam lu tap daw boy gel gel wala man dem bu sama yon affaire la do bëgg ko nga jox ci yu xat yu xat yi sa woru len bay woru len après quoi après kon ki le waw xam nga yu bax yi ak yi nga sol ni perien woruma len de boy xolal joxnu sa bagage rek dox ma sa dox ma non luma ki yo après bu sauter rek sauter ñew hous ba lu hous la non galé ba ha hous nga nan yow gaz yo jango de dox ma sa numéro wa jël 41 waw 52 waaw 30 waaw 65 de ce genre 100 waaw 100 après genre là c'est ça ouais 100 après ñu jox ma ça di reso tout mais tout c'est tempo yi ak yi c'est tempo li ça nga la commencé gul ak ça ya mo li wa mango ça fu ngi ça yo fu ngi yek ngi ay ma la no ay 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 ni non sonna ni ha kon ko le sen jaxani ñaaw yi melnu ko Quoi? Yo neew ni fi fayal ñen ñu bappa te demé nay bu wax yow mel ko poublal bi yow bo ñewé ci dugg ci kër jamm nga ñew ngom ana kër jamm fi sama kër la fi sa kër la yow bay watul fi ya sax té ngi show lan la da ñu tay bu nexé show bu nexé man ki mo sama xarit sama xarit nga sama xarit nga dama la méré won dama méré won dama méré won na tuuti am méré won da ngeen fortune wala dem nañu formation ñew nañu ku wor hein ba ndogu waji jot yaangi deug nga deug allahu akbar da nga deug rek allahu akbar nga jël tantar ba nga yey mak so non la deu werante fi la gema luma xam mané so wor yakuna luma xam mu ni yakul xam nga koor bo si nekké koor bo si nekké nga wor ba 19h moy 10 ndax ay bi dañ indamal mu'minuna iqwa wa wal mu'minati iqwa ah tangul len tangul manam nga dok amako soy dok yow soy dok lan ngay lan ngay wax soy jël tandar yow lan ngay wax bu di tandar ma jël na tandar ma allahumma laka sumt wa bika amant wal wal ki yobbu wal ki wal lan mo continue continue ki so continue da jangul sax yow ngob yow yow la do wéré tek so wala ko lolo mu ni dul lol leg dul lol yow ko lo xor sa beut xoti xamna jangul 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 da lol la ko ki jangul sen de 42 fois get amna 46e ay jeppe ewa xolal fi ni ko ya jeppe mon na jeppe legui dal lam mo wara sen tank tay ah dara rek mu non bay xam nga dum jay nek mak bu waxe rek ni am fuñ dem tay no ay fa nga dem lek dem rek boy fa nga dem wa du ñu yobal ñu ñu and ak yeen sa fo je la dem sa fo je ñu sa fo je ndum man mo fa ma tay noy metti Salam alaykoum. Salam.
nga def ngeen defat xam me nga man man ndax xam me nga ñun xam me nga xam me dañu wala xam me ñu yene lek katum baxali bu mu ñaarante bu mu ñaara lalo xam me nga xam me nga lalo xam me nga man violation difficile ngeen di def yeen de violation xam me ñeen yow ba legi yow man man yow ba legi sax wop sax wop Sao pai mo? Sao yo pai mo na? Yo hamme nga. Amul sao amul amul dara la wax. Yo so kiss ko yo wallahi so mo tu. Na len bo le sen jor yi ñaar ñi. Bo len ay do ak ak ma ji. Ye bo len. Da yo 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 len. Ki ni wayen ni dof dof. Da ngeen ni dof dof la wax. Wallahi da nga mo le. Sa sa ka bi fo ni. Sa ka bi bon. Yo yo. Ki sa ka def bon. Yo yo. Ada yo ma. Yo ma. Yo ma. ليتك ذوما قريب رمضان يا حبيب رمضان ليتك ذوما